xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar tey nag ñu ñëw ci kàddu yi nga xam ne kii di Aïssata Tall Sall yëkkati na ko niki démb moom mi nga xam ne moo mujjee nekk ministre de la justice ci nguuru kii nga xam ne moom moo di Macky Sall waaye itam nekkoon fi ministre des affaires étrangères moom yëkkati na ay kàddu ginnaaw bi nga xamee ne ñi ëpp ci Sénégal yi ñi ngi sàkku ñu dindi li nga xam ne moom moo di loi amnistie bi nga xam ne njiitu réew moo woon di Macky Sall def na ko ca jamono ba nga xam ne ma ngay bëgg a génn li nga xam ne moom moo di réewum Sénégal wala sax di bëgg a ñàkk li nga xam ne moom moo di nguur gi mbooleem ñaawteef yoo xam ne defar na ko ci réew mi mu di ñii ñàkk li nga xam ne moom moo di seen bakkan ci ay manifestation waaye itam ñii ñu attaqué leen ci li nga xam ne moom moo di seen kër mu mel ne jamono ba nga xam ne mi ngi fiy jógee dafa defoon loi d'amnistie loolee waral nag ca boobee jamono mu bàyyi ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu mel ne nag loolee nga xam ne Macky Sall def na ko muy taxawal li nga xam ne moom moo di loi d'amnistie boobee ñi ëpp ci Sénégalais yi jamono ji dañoo bëgg ñu daal di koy dindi ba tax ki nga xam ne moom moo di njiital Pastef Ousmane Sonko waaye itam di premier ministre bu Sénégal waxoon na ne bu ñu tijjee li nga xam ne moom moo di assemblée nationale bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy njëkk taxawal mu di haute cour de justice waaye kii di Aïssata Tall Sall di xam ne loolee nekk na loo xam ne lu yàgg la ci réew mi waaye moom Aïssata Tall Sall la mu bëggul ñu laal ko moo di loi d'amnistie bi nga xam ne Macky Sall defoon na ko ngir ñaawteef yi nga xam ne amoon na fi ci diggante 2021 jàpp li nga xam ne moom moo di 2024 mu mel na nag Aïssata Tall Sall loolee nga xam ne bëgg na ko ñu bañ koo laal du ci am ndam benn yoon ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo di sénégalais yi waaye itam doon majorité ci li nga xam ne moom moo di réew mi la ñu bëgg mooy képp koo xam ne ñàkk na bakkanam ci jamonoy li nga xam ne moom moo di manifestation wa ilaa ñu attaqué ko ci loo xam ne du dëgg du yoon ci jamono yi kii nga xam ne moom moo di Macky Sall dañoo bëgg mu leer kon nag lii nga xam ne Aïssata Tall Sall bëgg na ko dara muntatee ba li nga xam ne moom moo di assemblée bii ñu dëtmal dindi li nga xam ne moom moo di loi d'amnistie boobee donte ne sax moo taxoon kii nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko mën a génn li nga xam ne moom moo di prison ba tey jii nga xam ne fii ñu nekk fa waaye terewul li nga xam ne Macky Sall defoon na ko dees na ko dindi mu di loi d'amnistie boobu waaye atte ñi nga xam ne ñoo def ñaawteef yooyee ca jamono yi kii nga xam ne moom moo di Macky Sall yow yaa ngi naan régaloo li nga xam ne moom moo di ñu dindi li nga xam ne moom moo di loi d'amnistie bi kon lan ngay rëppi di wax bañ ñu dindi li nga xam ne moom moo di loi boobu kon nag bay boo nga jàpp ne bu fekkee ne da ngaa laale ci mbir yooyee nga xam ne xewoon na ci diggante 2021 jàpp 2024 bayewoo nga waajal ne di nga taxawal li nga xam ne nag moom moo di ci yoon ndax boobu lépp loi sénégalais yi ñoo sàkku ngir ñu daal di koy dindi waaye itam atte ka ko defoon ndax li nga xam ne jot na ko def ci réew mi di réewum Sénégal di ñaawteef. France jóge na Sénégal ba mu bett kenn. bien sûr bu mu booti kenn. lem ko tontu la ko war a tontu. français yi est-ce que bëgg nañ armée sénégalaise nekk foofu bëgguñu ko de. ñu ni en retour lañ leen ciy bëgg. loolu ñu ci bëgg dara lan la ñu servir fii. servir ñu dara ñun dañu am une armée bi nga xam ne dafa mën boppam. mat liñ koy doyee sëkk. comme ni nga koy waxee. bu ñu bett benn jour ñu ne base militaire française bii. mais est-ce que loolu bu boobaa maanaam du jur coow ci diggante Sénégal ak relation yi nga xam ne jot nañu koo am est-ce que du jur coow diggante Sénégal ak France. benn coow du ci am France la ñoom ñoo ñu gën a soxla. ñoo ñu gën a soxla. ñun France. loolu nga jàpp yow. ñoo ñu gën a soxla te jàpp naa ne. bu dee wàllum développement jamono yi ñoo yaroo toog nañ. analyser nañ situation bi. xool nañ ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew mi. gëm naa ne duñ fi jéem a dagg benn cordon ombilical. benn cordon ombilical. maanaam lii ak sénégalais yi. yaakaar naa dinañ ko jéem a sàmm. dinañ ko jéem a sauvegarder bu baax a baax. moo tax ma ne la. jubal jubbandi rek. gis nga doo bëgg lu neex tubaab bi. ndax tubaab bi topp ñu suñu bànneex de. kon doo bëgg lu leen neex ba nga bay gaañ sa réew wala def loo xam ne amoo ci benn intérêt. bu ëllëg jotee. ñu gis que base militaire française bi fi nekk jóge na fi bu mu bett kenn en tout cas kii nga xam ne de moo ñu jiite le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye
lam njëkk a jiital mooy Sénégal ak Afrique lépp lu mu gis ne Sénégal am na ci intérêt Afrique am na ci intérêt dina ci wax waaye bu ci amul intérêt dina ci tegg tànkam te gëm naa ne la mu ci mën dina ko ci def mais ñoom ñooy kat ba mën fee am ñoom seen base fii te ñun mënuñu ko am foofu amul benn relation yi ñoom ils ont intérêt ñu collaborer ak ñun de ñoom ñoo la gën a xamante ni foofu France amul benn ressource Afrique la ñuy dundee plus particulièrement Sénégal ñoom xam nañ ko bu baax a baax kon gëm naa ne conditions yu ñu leen teg ñoom dinañu ci fekk dinañ ko tegoo léegi dañuy daal di des ci loolu ba tey mu mel ni entretien boobu nga xam ne doon na ko am xamle na ci ne France assumé ne li nga xam ne xewoon na 1944 ca camp bu Thiaroye massacre la naka nga jàngatee loolu waaye itam ak président yi nga xam ne jot na fee jaar kii di Diomaye ñëw ñoom ñu assumé ko naka nga gisee loolu. waaw moom moo lay won rek. moo lay won. maanaam président yi fi jaar ma wax ko 4 président jaar nañ fi. chaque jour ma wax assumé woon Diomaye ñëw ñu assumé. chaque jour ma wax la chaque jour ma wax la ne nous avons le meilleur président du monde entier. gis nga le président Bassirou Diomaye Faye. dafa gëm Sénégal gëm Afrique. discours ba mu fi taniroon ci sommet la. daf leen di bëgg a wan ne ñun dañoo gëm seen bopp. wan na leen aussi ne leen ñun lu ñu dal tey ji Afrique suñu tollee fii. français yi ñoom ñoo ñu ko teg te malheureusement suñu chef d'état yi fi nekkoon dañ ci defuloon benn kii. dañoo amoon complexe su français yi. kii nag daf leen wan na leen. amul benn complexe may def ak yéen. ndax nag Afrique yi ñuy wax. boo xoolee dañ naan benn pays moo ko téye. di ko manipuler muy France. loolu nag. ñun rek la neex moom la doon rési président rési Poutine boo bëggee daane France rek xañ ko Afrique. bañ na ko suñu fa France Afrique lañ ñëw te loolu c'est pas normal. c'est injuste. gis nga loolu c'est honteux France Afrique. France un pays. Afrique un continent de 53 pays bi 52. ñu ñëw fii naan France Afrique. loolu lan la loolu rabaisser suñu bopp mën a passer loolu. le président Diomaye nag. gëm naa ne à travers moom. tous les chefs d'état africains dinañ ko fekk si. te gis nga. mu ngi def li muy def. français yi ñu ngi xam seen bopp te benn coow jugul. français yi ñu ngi xam nga bu ñu demee ba ñoom ñuy confirmer que ni. Thiaroye 44 kay ñoom ci seen ay responsabilité la nekk. loolu kan moo ko mën a sañ mais que le président Diomaye dafa taxaw carrément ne ñun lu ñu dal yéen ñeneen ñu ko teg. pourquoi chef d'état yi fi nekkoon buñ ko waxoon. ba pare dox ci di ko wax. ñu xam moom dafa leen wan ne leen. un Afrique souverain la bëgg. te Afrique souverain lu yomb la mën nañ ko am. suñu gëmee suñu bopp gëm li ñu doon. wan na leen yéen ay doomu aadama ngeen comme yéen. bu ngeen bëggee daal mën nañ liggéey collaborer. lépp équilibré ça va suñ ko mënul ñoom France googu. gëm naa ne xaw ma kan mais le président Diomaye mii de. lépp lu ñu bëgg dana leen ci fekk si. te mu ngi koy def nag ci dans le calme. dans le respect. moo tax macha allah man toujours damay wax naan. l'homme multidimensionnel. man damay déglu ay discours am. déglu ay waxam. le président Diomaye dina la wax dëgg te du la manque de respect. moo tax ma ne la. dina lijjanti Sénégal ba lijjanti wàllu Afrique. te benn coow du ci. Diomaye.